mbokk yi jërë ngeen jëf comme ni ñu ko defee di ko tàmm ak yéen rek ñu kontaanee leen bu baax a baax jaajëfal leen am mbégte bu ñu waree jàkkaarloog yéen di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ndax ñu ngi fi nga xamante mooy Thiaroye-sur-Mer am benn xale boo xam ne duñ ko boom rey ko ci anim bu ñaaw macha allah mu mujjee faatu ki ñu toogal nag mooy yaayam mama ñu ngi lay masaw bu baax a baax di la jéggaluwaat di la jaale li nga xamante ni moom lañ bokk sa doom bi nga xamante ni moom la ñu faat ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. ay ca ñu masawu la bu baax a baax sa doom bi anam bi ci lim amee naka la feeyi amee. mi ngi amee keroog dimanche si guddi ay minuit jàpp 1h mu ñëw fekk ñun tëdd nañ mu ñëw daal di fel sama bunt bi ne ma yaay jam nan ma ne ko looy wax ni Abdou mu ne ma yaay jam nan ma ma ne ko fu mu la jamee Abdou mu ne ma si jàddu koñ bii lan ma jamee bi mu dawee génn mu daw topp ñu si digg mbedd mi fee la gaañ ko fa la daanu loolu rek lan si am. ki ko jam lan la xaritam la wala ci lan lañ doon wérante ñoom ñaar ba jam. du daraam du xaritam du daraam mosul la seq moom dara naa kay Dakar tooñ ba pare ray ko. kon wérante wuñu woon dara ñoom ñaar. déedéet. ba mu ko jamee ki ko jam anam. yaa jam dégg naa ñu ne police jàpp na ko de waaye man gisuma ko. ñi ko jamee dafa daw si ñëw ci yow na la yaay jam nañ ma boobu deret ji doon na génn. waaw doon na génn lu bari ndax fii yëpp dafa taxoon deret. fan lañ ko jam. daa mel ni si wet gi lan ko jam nag. sax ñu ngi dégg paa bi bu ne dañ ko jam ba pare sax xëccaale li nga xamante ni mooy paaka bi. waaw da àndaale wu bi mu fi jóg àndaale paaka dafa taf fin ko jam la taf. waaw boobu deret yaa ngi génn. deret ji bari loolu fii. waaw. après ngeen jël ko yóbbu hôpital. waaw. da ngeen ko yóbbee sama jëkkër bi moo ko yóbbu hôpital nag bi mu ñëwee laa koy laaj ne ko ana Abdou ndax gis nga ko mu ne ma waa gis naa ko waaye boobu dama doon nëbbali xaw ndax nangu mu ko woon a wax. da ko yóbbu hôpital yàggul dara mu daal di gaañ. waaw waaw. ko jëm yóbbu nañ ko. waaw yóbbu nañ ko ba hôpital foofu la ñàkkee ba kenam. Abdou moo doon sa taal. déedéet mooy sama ñetteel doom. ñaata at la am na 16 ans. Abdou tey boo ñuy wax tey ban xale la woon nga jur sa doom tey nga yar ko ba màgg toll ci anam bi mu toll tey nga jékki-jékki mu génn am lu mu doon waxante xaritam jël paaka jam ko Abdou ban xale la woon. Abdou xale bu baax la woon bu yërëm ndeyam Abdou lu ma masaan wax rek daaw si teg baat day jóg dem def ko bañalu ma woon dara nag ba si ay rakkam kay damay ñaan fii mu jógee yàlla na ko gënal fa mu jëm waaw ku baax la de Abdou ku baax la kuy wax baaxam rek nga am lu bari loo bàyyi waaw. lu mel ni mi ngi doog am ci sa kër. waaw lu mel ni moom mooy doog a daal. ana waa kër ki nga xamante ne ñoo jam sa doom am. ñëwoon nañ fi démb de waaye tey ñëwuñu fi. ñoom bi ñu fi dikkee lan la wax. wax naan masaw wax a wax te après si paa bi lan dem paa bi lan doon waxal lu bari paa bi lan ko waxal man xaw ma si dara. te ñu ngi dégg juróom-ñaari kër ñoo dox seen diggante. man ci ginnaaw rek la dégg ni ne foofu la xale bi dëkk. mais xale bi jam sa doom ak xam nga. xaw ma ko mosuma kaa gis sax. léegi comme yoon mi ngi ci affaire yi lan ngay wax yow. yoon def liggéeyam rek lépp daal ñu ko bàyyi ci loxo yoon na yoon def liggéeyam loolu rek la ñuy ñaan waaw. temps yi ci anam ban nga nekk. jaaxle naa trop ndax Abdou dama amoon yaakaar ci moom maa ko yar Abdou amul fenn soxla léegi saa day ñëw sax fu mu toll yaay ba ma nga ay Abdou li mooy woo lu mu doon dimbali sa woote bu bari bii mu daati ree daati génne dem loolu rek la am ci moom. sànq ni muy wax ne Abdou sax sa xarit la woon ku la jege woon. sama xarit la woon su ma bu ko paa bi masaan wax dara mu ne ma yow Abdou lu ko waay wax nga mer lu ko waay wax nga mer mu ne ma Abdou moom bëggoo sax ku ko tudd loolu la wax rek dangay mer waaye sama xarit la woon waaw. bi muy génn ci guddi googu lan ngay mujjee wéccante ay kàddu. ci suba gi la xëy ma ne ko Abdou fekk mu jóge entraînement ma ne ko Abdou jëlal lekk ginaar yooyu nga may leen ñu lekk mu ne ma yaay damay ndékki ba pare ma ne ko dee demal rek ba pare léegi bu ñëwee may leen ñu lekk fekk sama doomu njëkk bi ne mbalit am na si kaw pour ma tonni ko ma ne ko jëlal saako bi nga dem tonni ma mbalit mu ne ma yaay wonu ma bàyyi ba ma ndékki ba pare ma ne ko demal rek mu tonni ko bi mu ñëwee mu ngi xëccoo sama doomu njëkk bi mburu léegi bu kii jaaree fii mu jaar si buntu bële
di ko reetaan maa kan damay ndékki ndax maa ngi nuy doog a jóge entraînement ba yaayam naa kan bàyyi ko mu dem jëndi chocolat mu ñëw ndékki après si la ñëw ndékki mu ndékki après si la génnaat boobu laa ko mujjee gis ba si guddi gi waaw ba si guddi gi mu ñëwaat ni jam nañ waaw dëkkandoo yi nga xamante ni depuis affaire amee ba tey ñu ko bokk dëkkandoo yi moom taxaw na si ñëpp xaritu Abdou la ñëpp ab bu jógee fii day nekk zëmbale koñ bi ba koñ bi siir mu daal di reetaan daal dem yoonam boo duggaatee guddi la baa mu dem benn kër benn paa bu ko yore woon muy fubal fa lay nekk boo ko gisul fii rek xamal ni muy kër paa boobu waaw koñ bi am fu woon kenn xaal ma yàlla ñëpp la joxoon cër muy mag muy ndaw ñëpp la jox cër waaw déedéet moom ci lañ dem nii moom lañ yóbbu woon noonu pour def ko génn ko xam naa si kanam lañ wax ñu ngi lay masaw mama di la jéggaluwaat bu baax a baax ndax koo xam-xam ne tey sa xol neexul nga yor sa xale tey ba màgg ñu jam ko ci anam bu ñaaw macha allah métti na lool waaye nag yal na la yàlla may xolu muñ suñ borom jox la leneen macha allah ndax yaay dafa sonn ci doom tey nga yu sa doom tey ban jam ko métti na mais nag ñu ngi lay masaw baax di bokk yow li nga xamante ne mooy naqar bi. amiin amiin kon sama jërëjëf. mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen kontaanee di leen jaajëfal di am mbégte saa bu waree jàkkaarloo yéen ci site bi nga tànn seen bopp Dakar People comme ni ñu ko defee à chaque fois tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Thiaroye di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax dafa am benn xale boo xam ne moom lañ fi boom rey ko ñu toog ak na suñu maam ki ñu toogal ki ñu rey sëtam la ñu nuyu ko après ñu continuer li nga xamante ne waxtaan bi maam ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la jéggal bu baax a baax di la jaare li nga xamante ne moom lañ bokk. salaamaaleykum mbokk jullit yëpp mbokki taal bi ñu ngi siyaar di leen nuyu di leen siyaare barki yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa maa ngi leen sant yéen ñii fi teew itam ñëw seet seenu coono bi ngeen di sonn yàlla leen ko yàlla fay ci teraanga yàlla dogal na kii nga xam ne moom ngeen di seet si it dañ ci mën a wax li ñu xam ci kattanu yàlla ba diglu leen ba xam daal seen bëgg ak bëgg-bëggu Sénégal ak bëgg-bëggu Russie bi Thiaroye-sur-Mer luñ ci ba luñ ci xam lu ci xalaat incha allah jërëjëf. ayca macha allah di leen fàttali ñu toog ak suñu maam papa affaire yi nag fee yi naka la amee ray bi naka la amee. man Talla Dia daal li nga xëy moom laa ci xam mooy nekk naa ci suma kër man bu guddee du ma génn nekk naa sama kër ba boori 11h minuit. bëgg coow li métti lool ma ubbi saa buntu génn fekk mbedd mi fees dell kër gi fees dell man laaj ñu ne ma Abdou la ñu jam kër gi nga xëy nag fi ñu ko jamee ak sama kër mat na 100 mètres ba nga xamee ni bit yàlla dogal na mu ñëw mu daw mu daal dikk naan allaaxi lay paani Abdou ki nga xëy mooy ay taja nga xëy moo ne ci kër gi ci jigéen ñi yor kër gi yàlla dogal mu daal di ko lo xew mu ne ko dañ maa jam mu xool ko deret dëkk yërëm yëpp yàqu ak deret ñu fab ko ñu meem ko yóbbu ca mbedd ma wuti oto bi oto bi ñëwee ñu daal di ko jël yóbbu ko hôpital bu Thiaroye Gare hôpital ko kanam bii ci Thiaroye Gare mu naa ne ko ba mu yeggee médecin bi xool ko di leen kii mëni su ko faj jeex na deret yëpp sottiku na dara nekkatu tax ki ko jëm paaka bi daf ko jëm paaka bi xëcc paaka bi au lieu que mu rocc ko da koo xëcc mu xotti ko moo tax deret ji tuuroondoo ñu lay koy bàyyi yàlla dogal 5 minutes ñii ne na 5 minutes ñii ne na 7 minutes waa ji leen xale bi gaañu na ñu ko jël yóbbu ko ñu ni ko rek suba dañ ko yóbbu ñu autopsie ko barki dem ba tey mi ngi Kaaba ñu fële Fann ñu téye ko ci autopsie bi léegi rek dégg naa ñu ne pare nañu ci li ñu wax mbir mi nag lu doy kibaar la ndax itam waa ji nga xam ni moo xelal bi nga xam ne moo ko jëm seen kër ak sama kër juróom benn kër fi jaar bi ma ko jamee daw dugg ci genn kër borom kër gi nit ñi daw soog kër gi mu tëj buntu kër pour bëgg bañ ko yàq këram ñu toog ba police ñëw dàq leen ñu ànd ba pare ñu soog koo génne yóbbu ko arrêté ko waaye
jam nit bu ngeen dee xeex ci mbedd mi aw yat la jaasi la paaka la ñu ne lépp xeex la waaye xeex amul leen du werante nga dabu ko nga ne li tax ma dabu ko dama yaakaar day wut ngànnaay këram di pour xeex si ma loolu la lay waa këram. loolu la wax waa këram ki jam. waaw ki jam lu tax nga jam ko muy dama wax ak moom rek mu waaxu wuti këram ma yaakaar day wuti paaka moom dama yaakaar ne wuti paaka moom mu jënd paaka jam ko kooku nee na kon ñun ñoo ngi diglu loi bi ak ndigal li ak lépp lu ci yoon wax di masawu coono seen ndox bi yee itam yàlla defal sura leeralu lépp incha allah maa ngi leen di diglu nag maa ngi leen di diglu lan mooy seen xalaat yéen waaw. ayca mi ngi noonu muy lu metti papa mais ki ko jam ci biir koñ bi la dëkk ñoom ñaar xamante nañ ba lan lañ doon werante ba jam am ci. non loolu moom xaw ma ko moom kër gii ma toog kër yi ko féeri sowu laa la ni juróom-ñaari kër dox sama digg kër googa ñooñu seen buntu kër gi jubbaloo na le man sama buntu kër gi nii waaw la nga xëy moom la ñu wax ci mbedd mi ñëpp di ko dégg daal laa mën a wax ni moo am ndax keex xuloo wuñu xeexuñ jote wuñu ba ginnaaw bi laaj na doon xeex koo jawe ni kay xeex am na kon xeex am na lu ñu mën a wax lu ku tëdd nelaw doo ko rendi kon bu fekkee da ko waaxu dafa waaxu mu ñëw mu dab ko moom ci boppam moo def erreur bi sama xalaat pardon. Aïcha mi ngi noonu muy lu metti Aïcha nekk fi nga xam ne mooy Thiaroye-sur-Mer am benn xale boo xam daf doon weranteeg benn sëtam jam ko ci jamin bu ñaaw ndax suñu maam nee na da koo jam ba pare diri paaka bi bu ñu ko yóbboo hôpital dans 5 minutes ci la xale bi noppaliku ñu jaalewaat ay famille bu baax a baax jaalewaat ki nga xamante ne mooy yaayam ndax metti na loolu bu ñu ko nat rek feesu na ko man xaw ma léegi ban Sénégal lañ nekk ndax boo xoolee léegi dañuy jam ni sur le sang léegi dara du ko ci fekk bu ñu ko yóbboo bu ñu ko tëjee ñu wuti ay wàllu mu daal di génnaat defaat bi dañ jëyee bopp muy jëyee bu gën a metti ka bi mu defoon doy na waar en tout cas loo ci mën a dégg dañuy masawu famille bi di masawu yaay bi masawu suñu naan bi nga xamante ne moom lañ toogal muy lu metti muy lu doy waar naa la ku ko deful bokk sa famille rek doo xam metti waay bi waaye foofu nag rek weesu ko gis nañ yaayam sànq waaye yaayam ci anam bu méttee la nekk ndax di nekk sa doom ñu xëy jam ko ci anam bu ñaaw metti na loolu fu ko waaye nag rek weesu na ko ca maam sànq yaa ngi wax ka ni ki ko jam ci biir koñ bi la dëkk léegi bi mu ko jamee dafa doon jéem a dawal dafa dugg ci biir kër gi dafa daw dugg ci genn kër dugg ci benn kër fii ma toog kër yi ma fay sawu juróom-ñaari kër ngay lim dugg ci kër googu bu mu doyee dugg foofu borom kër gi daal di upp kër gi ndax bañ xale yi bari nañu te bëgguñu ko yàq këram mu tëj ko ba ñu ko waxee police booy police ñëwee nag la police ubbi kër gi jël xale bi yóbbu ko moom mi defar affaire bi daal jàpp nañu ko démb daal police la bëgg na police la fanaan kon dañuy diglu lan mooy yoon lan la ci yoon di wax lan la ci yoon di def ñu wax nag ni man sama xalaat ak sama bëgg-bëgg gouvernement yi fi nekkoon kenn ku ne boo dikkee am nga sa méthode mais ñii fi nekk tey dama leen di ñaan ñu fexe ba rey nit jeexe fi ni ko fi jógee nag mooy ku rey ñu rey la comme la Senghor defoon ku rey ñu rey la kenn rëyatul Senghor ba mu amee koo xam ne ki ci mandaam ma dafa am ku mu rey kilifa dañu ko yóbbu cëp mër ko ba wëlbatiku yëkkati ko pàndar ko dañu ko pàndar tiire koy bal mu dee kenn rëyatul nit Abdou Diouf yow nanguwuñu loolu kenn du fi rey bi Abdoulaye Wade di ñëwee nag muy wax démocratie ci la commencé waat ñuy jàpp nit di ko tëj ñetti at ak fukki at ak ñaari at dellu si waat lii Macky Sall di ko demi loola ñun nag dañu ni ñii fi nekk nañu ni ku rey ñu rey la diine islam a ko wax de l'islam a ko wax bu ñu ko defee duñ ci am bàkkaar alxuraan a ko wax te alxuraan wax yàlla la kon dama ni li ñu soxla mooy kii ñun xamatuñ ci dara ndax comme yóbbu nañu ko jàpp si nañu ko yóbbu ko léegi dañuy diglu yoon lu ñuy yoon di wax ñoom. da nga bëgg yoon def liggéeyam. na def liggéeyam man nag li may def yoon su xaw ma liggéey bu yoon def waaye dama ne man li may yoon sant liggéey bi mooy na ko yoon rey. na yoon rey xale bi. nañu ko rey ndax loi ko wax. alxuraan dañu ko rey ñu rey la. te it koy xeexal ci mbedd wala ngay xeex feneen ba ñu ni xeex la sax xeex la
mais koo xam ne kii da ngaa waaxu mu nekk sa kër yow bokk leen nekk ci kër gi nekku leen fenn kii waaxuy dem nga dab ko ni ko yaa def nangam ak nangam wëlbati ko jënd paaka ci guddi gi jam ko mu dee bitig bi nga xam ne sax moo jaay paaka boobu bitig boobu war nañoo teg loxo boroom ba xam lu tax mu jaay paaka bi. bitig bi jaay paaka xale bi nga xam moo rey. waaw dañ ko teg loxo. tegaguñu ko loxo laaj enquête guñu ndax comme leneen jeexagul police ñëwagul pour enquête boobu. dañuy il faut ndax waaye ñu ko déclaré il faut ñu enquête ko ba xam moom paaka bi ki mu ko jaay lu tax mu jaay ko ci boor 1h ci guddi. 1h ci guddi man fekk nelaw naa bu yàgg ñu yema ma génn taxaw fii sama waa kër taxaw ni ma doo génn dëgg la wax dëgg yàlla dëgg rey métti na ñaaw na ñaati nit la dee ci at mii ñaati nit lañ fi rey na mag rey na rak rey na dëgg lu ñu war a taxaw temm mu jóg fi la waaw kon nag yéen ñi nga xam ne yéen lay nit ñi am ci yéen confiance di leen wax seeni xalaat ngeen del rendre compte ñi leen yónni woon nañ leen dimbali seen bëgg-bëgg ak seen taxawaay yàlla def ci sutura ak ndam. kontaan nañ ma jërëjëf. jërëjëf maa ngi sant ñëpp di leen gërëm yàlla leen yàlla teg ci yoonu jàmm yokk wér gi ak man gi lépp lu ngeen di liggéey yàlla na ngeen ci am ndam ak tuyaaba ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam